munsilin waqa bi xasbala wa xayra munsilin xaba bi basmala salli bi taslimin ala man faaqa fi xalqihi wa xulqihi ittifaaqa sayidina muhammadin wal ali wa saxbihi fi lxaali wal maali kama bika stahaasa min saytaani wa nawara alxuluuba kal awtaani wa fiihi baarakta wa fi saxaaba wa alihi wa matari saxaaba dumma nidaama ila saxyi sixaabi qadan wala tarudannahu yaa musiba alqalali siwaaka lam arju fi sirrin wa fi alanin bi xaqi wajhika xaqiq li raja anali yaa rabbi kun lii waxud lii bi rida xaradi wa maltamassu bi jaahil muntaqa anili salli wa sallim ala almuxtaari fi lkurama wa basiranna bi nasmi afdala rusuli barkab Seex Abdul Ahad mbokki jullit di fi teew yépp mbokki taalibe yi ñoo ngi leen di nuyu bu baax te di leen siyaar di jiital ci nuyoo bi ni ko mbokk yi waxee léegi sëriñ Mahmoudan Mbakke di ko tatagal bu baax di ko siyaare bu baax te di ko ñaanal di nuyuwaale mbokkam yi mu toogal yépp ñu tuddee Cheikh Mahamadou Mourtada mee toog moom sëriñ Mamour Pakala moom itam mi ngi nii toog sëriñ Saliou Mbakke ak mbokk yi ñu fi nekkal yépp di nuyu itam sëriñ Moustapha mi nga xam ne mën nañ ne daanaka daa ñëw ngir seere si liggéey bi rek jàpp lool ne Sëriñ Tuubaa nangu na liggéey bi di nuyu bu baax itam sëriñ Moussa Jenn mi ku ne xam ko ci jëwriñi kër gi di sët ci Sëriñ Isaa Jenn moom itam ñu ngi koy nuyu bu baax di ko jox wàccuwaay bi ko Sëriñ Tuubaa jox di nuyu itam jëwriñi kër gi ñi fi nekk ñëpp jëwriñ yëpp ñu ngi leen nuyu di leen siyaar ci turu Sëriñ Mahmoudan rek lañ leen di nuyoo ñoom ñëpp ndax kàddu geeg wax jeeg yëpp ci loxoom la tege moo ko moom bu ne woon itam liñ fi wax lépp doy na mën nañoo ñaan su boobaa it dañuy ñaan rek te xam ne Sëriñ Tuubaa nangu na lépp ñu ngi nuyu itam kuréelu xasida yi fi teew yëpp di sant bu baax ci fekk gi ñu fekke jataay bii képp ku fekke jataay bi it naam yaa ngi doon sant waaye war ngaa gën a sant te xam ne jataay bii de duñ dara waaye sedd nañ ci yu baree bari yuy tax daal sant war na ci daal santati bokk ne sant sax ci lañ dëkk waaye santati donte sax ki ñuy sant mënee su koo sant ba woddu cant ga ba mu yëg ne sant nañ ko ndax kenn mënu koo sant ba ndax saa soo koy sant la ngay koy sante ci yow ca moom la jóge looy def bay ci moom rek ci moom la jóge waat moo la ko jox loolu dikk na ci Sëriñ Moodu Maamun Ñang si Abdul Ahad daa xëy këram toog naan kafe ba noppi di dem Sëriñ Moodu Maamun nee na mu yëkkati lu mu yëkkati ba nar ko jox Sëriñ Abdul Ahad ngir seyaaree ko mu ñu la ko Sëriñ Abdul Ahad joxoon daa mujj boot loxo yi rek topp ci ginnaawam ay rongoñam di tuur ndax mu xamul nu mu koy def lu mu yëkkati ba ne da koy sant rek mu xoolee bu dee mbub ma bu dee lu mu doon rek Sëriñ Abdul Ahad ko joxoon xamutu nu muy def mu boot loxo yi rek topp ci ginnaawam loolu yi daloon na sëñ bi mag moo xam ne daa toog ba yàgg mu yëkkati cant gu mu bëgg a def ci sëñ bi mu ne bërit ci mbaar mi mu toogoon dugg ci néeg bi lu mu yëkkati roj ñot di mbàjj mi muy la ko sëñ bi joxoon mu ne ko fa tegg ubbi gaal gi téere bu mu yëkkati muy la ko sëñ bi joxoon mu ubbi gaal ga dafa yére bu mu yëkkati muy la ko sëñ bi jox mu àkki yére ataay yi sëñ mu xool sëñ bi ko jox mu ngàbbug satala dem bay génn kër gi xalaat ne satala gi sëñ bi ko joxoon mu dëppaat xamut lenn lu muy jox sëñ bi rek mu fëx wuti sëñ bi bi mu agsee ci kees gu njëkk gi daa fekk mooy kees googu sëñ bi daan woowee keesug nit ñi xam nga njaareem ay kees la woon keesug yàlla keesug rasulullah yi ak kees gi nga xam ne nit ñee ko moom kees googu fi la fekk sëñ bi toog yi nu Sëñ Abdou Khadir woowu nu Sëñ Abdou Khadir daan tooge mu agsi rek daal di këmëg ci sëñ bi xaw na ko sax buñ doon suñ bi ku ñu xëpp suuf la mel ne suuf si xaw naa dal ci kawam di jooy yi metti sëñ bi tàppal ko ba mu kii mu ne ko ana lu waral jooy yi mu ne ko Mbàkke xanaa toog fa ma toog yëgati ak cant mag ñi noonu lañ daan waxe daw bu ko ne woon sëñ bi daa mën a tontu moo tax bu ko ne woon dama yëg ak dama doon waaj a sant sëñ bi mën na ko ne mbaat danga koy doog a tàmbali waaye dana ko dama yëgati ak cant gu ma war a dolli ci yow may def lu ma yëkkati ba nara la koo indi muy loo ma joxoon daal di jàpp ci mbum mu soloon ne ko tareet ci digg bi ne ko Mbàkke ba ci mbum mi ma sox sax yaa ma ko jox ba xamu nu may def soo ko jëloon ma rafle moo tax xamu nu ma lay sante sëñ bi ñaan tifli ca bopp ba ne ko loolu day diw mu ne ko Mbàkke mu ne ko ci turu mbooloo nga ko waxe loolu nga wax ci turu mbooloo nga ko wax yaag ñëpp la
daal di ne ko xanaa xamoo ne man leeyoo ci man te man ci cant sama borom rek ko xam tamit mi ngi ma koy belli mi ngi ma koy jox daal di ne ko xam nga lu ngeen may sante mu ne ko waaw mu ne ko saa su ngeen jógee rek yëg leen ne mën a yëg gi ngeen di yëg ne mën a rek ci loolay cant gi loolu nuroog lool la sëñ Isaa defoon ca njaareem ba mu yëgee la mu yëg te wërsëg woo mate ko te ceeb jafe lool kenn mënu ko am buur yi rek ko daan am sëñ Isaa man ci ami ton ci jamono jooja mu jël ci ton indi njaareem teg fi mel ne ku nekk xel koom rek ku mën a am matt moo taale bu nga taal ñu teg mbana yi ñuy togg di jox nit ñi togg di jox nit ñi ba ceeb bi bariwaay goo xam ne saakoy ciment yoo fa nekk moom la sëñ Isaa jël ñu tabax ko ab perong di fab ceeb bi di ko ci sotti ndax amatuñ boole yu ñu ko sotti waaye bi sëñ bi déggee riir mi bi ñu ko waxee ne ko sëñ Isaa di moo mel ne du indi ay ndab di jox nit ñi ngir mu ne loolu de yàlla gërëm na ko lool dana ci amee lu kawee njortam waaye woo leen ma ko ma laaj ko luñ ci jublu bi mu dikkee ñu bari dañ ne sëñ Isaa daa wax sëñ bi ne ko bi ko sëñ bi laajee loo ci jublu da ko ne bëgg fay naar bi xoromam wax nañu loolu la ko wax waaye daal sëñ bi laaj na ko loo ci jublu ci gàttal mu wax ko ne ko Mbàkke xanaa ñàkk a xam nu ma war a def xamu fu nu ma war a defati ma ne naa def nii rek mu ne ko waa nii nga def di da nga ci amee loo xam ne keneen ku defut ne lii da nga ko fa wax ca loola da koy wax fépp ceebe ya nam toll ak lam ko ca wax tegal ko ca ne ko loolu de nuróo nag mel ne ku bëgg a fay naar bi xoromam kon day mel ne dugg na ci biirum xelal sëñ bi ko waxal loolu moom loolu de nuróo nag mel ne ku amee bor di ko fay mel ne kuy fay naar ba xoromam si Isaa ne Thiel mu ne ko waaye bu leen dugg ci loolu su ngeen ci duggee ci fay naar ba xoromam seen xorom dana jeex takk ba ngeen laal xorom su jàmbur tax ngeen fay naar bi daana ko xam na ngeen nu ngeen di defa mu ne ko waaw mu ne ko fu ngeen mos a seen cin ba mu saf yëg leen naar bee ko xorom rek foofu laa doon bëgg a dugal cant googu rek du ma ci dugg ndax bu may bañ a xaabaabal li may seere ci Sëñ Tuubaa tey nga xam ne ci jataay bii laa koy waxee muy kërug Sëñ Tuubaa gii mooy li ma fi yëg mooy wér na ma ne keroog ba Sëñ Abdou Lahad gane àdduna sëriñ bi wax ca lam ca wax mbégte moomee Sëñ Tuubaa amoon wóor na ma ne Sëñ Tuubaa am na ko tey loolu ma am moo ci lu may naatal la waaw keroog biñ tey yokkee jumaa ji itam bañ yokk ba noppi ba Sëñ Abdou Lahad nga xam ne moom jox nañ ko ceebi jumaa ji ci ne ko noppi nañ ko mbégte moomee Sëñ Abdou Lahad amoon Sëñ Abdou Lahad amaat na ko tey kon moo tax ma ne daal li ma yëg ku ko yëg da nga xam ne santati war na ndax bis bii ñu wooteel Sëñ Abdou Lahad fii ci kër gii muy kër Sëñ Tuubaa ñu jàng fi ay xasiida ba ñëpp ñaq tooy xëpp fii tàng jër te yëguñu ko te keroog ba ñuy jox Sëñ Abdou Lahad aw tur woowee ñu ko doon jox njëkk ñu ko koy jox dañoo wër néeg soxna Mariama Jaxate ba jàng fa xasiida ba noppi ñu doog a joxe tur wa kon du hasard tey ñu toog fii jàng xasiida Sëñ Tuubaa ba ñaq li ngeen def sax xamu leen ko xawma lu ñuy defati Sëñ Tuubaa bañ ko gërëm waaye li bokk ci waaw te benn ngërëmul Sëñ Tuubaa képp lala ca suñu borom di faye nee na day tibb di la jox rek boo nee doy na it nee na du suñu borom danaan doyut ndax Ahmadou nga la gërëm loolu la wax ndax moo tax mu daan wax naan xaakasaa jooje ma waxoon xiisaa de képp ko gurguru ba ma wax la ko da nga xam ne wax naa la ko da nga yëg ne wax naa la xaakasaa kon buy woote bi sub Sëñ Abdou Lahad Sëñ Abdou Lahad toog nii Maam Cerno toog nii Sëñ Mbàkke Buso toog nii waaw ñoo nekk nii kon dañoo baaxoo di def julli mii yàlla digle ñu koy def maanaam personnalité bi nekk ci julli maanaam liñ koy def lu bari moo tax mënuñoo xam dayoo bi yu julli am ndax liñ ko yàgg di def asalaamualeykum ak waaleykum salaam la ci suñ borom wax bari gum bari ci suñu bët fuñ toll di ko wax ak a def moo tax xamuñu la ca nekk moo tax mënuñoo jataay yi du doon jataay yi dara ci ñun ndax dafa yomb ci ñun lool waaye jataay bi Sëñ Abdou Lahad na Maam Cerno na Sëñ Abdou Xaadir na Sëñ Mbàkke Buso na yépp a ngi ci Sëñ Abdou Jaxate ab donga la woon rek moom waaye it Sëñ Abdou Lahad na
li ma njëkk yéem daal mooy xasida yi ñu fi jàng nga xam ne njànginu pas-pas wi ñu ko jàng te ndeysaan sama xel dafa dem ci bu ñu ma saana daaj xasida yi ba sëñ Abdou Lahad dégg ko danaan tekk di déglu ba yàgg bu dégg aw bayit bu ko neex daan ne tey déggal ma loolu rek waaw nga xam ne déggal ma loolu rek xam na ne déggal ma loolu jooju mooy kii wax lii kenn ñi mu wut a waxati ko lu loolu waaw te da daan xëy ndekkee junniy bayit bu ma saana xëy junniy bayit la daan ndekkee moom sëñ Abdou Lahad junniy bayit lu muy def doo koo def su ci bëccëg gi boo waree jàng xasida bu ko wóoree ne maam nit ñi duñ ko may day jël oto bi rek wax bàcc ne ko wutil leen njëriñ jubluwul dara lu dul jàng xasida ci biir oto bi bu nee ba njëreem muy tari moom muy tari di tari mu wër jumaa ji mu wëlbatu ko waat wut si waat Tuubaa bu agsi ci kër gi te sant ak li mu bëgg a tari lépp ci xasida mu tari ko mu doog a dugg ni de sax laaw damaa doxantu ji woon dong de te doxantu ji googee jàng xasida rek la ci jublu woon bu du woon ak moom dañ koo baam bu doon ko ñuy fay bor la day mel ne tey dañ koo am luñ ko ci amaas lu bari ndax génération bi jamonoon teeg moom kan ku nekk war ngaa sant sëñ Abdou Lahad ci xasida ndax xasida yoo xam ne ay sittata alfin ay arbaxiina alfin ay junni muul yoo xam ne ci la mool ci ay quraan yi ak xasida yi ñu bañ mën koo gis teg suñ bët di ko jariñoo bu du woon a sëñ Abdou Lahad kenn du ko gis am na ñoo xam ne sëñ Tuubaa ay jukki xasida la leen joxoon dañ koo denc di ko korfati jox seenu njaboot ñenn ñi di ko denc ñenn ñi di ko ñu téye ko pour ñu sóolaa leen ko buñ faatoo sëñ Abdou Lahad luqat lañ ca mën luqat lépp lañ ca war a jariñoo mu génne ko lañ ca war a jariñoo mu am nu mu ko def ndax xam ngeen ne jamono yi nga xamee ne woona sëñ Buso Ilimaan di ko sottiloo lenn ci ay xasida yooyee am na ci xasida yu bari yoo xam ne katabalaw tabaraka wa taala yooyu ana katiba asru hurufu yooyee dafa amoon yu ca diis lool bi mu ko tàmbalee bind loola jëm ci wàllu ahlu badar ak seen kuréel ba mu tàmbalee bind moom sëñ Buso Ilimaan moom yi daa jékki-jékki gis kër sëñ Abdou Lahad gi ci boppam ay ñu war ay fas wër kër gi ahlu badar ñu fas war ko nee na muy bind mu xool leen gis na leen waaye ba yàgg mu ne man daal ci ndigal laa nekk continuer di bind ba yàgg ñooña mënuñu ko mu ñu bëtt kër gi jéggi miir bi ñëw dugg ci biir kër gi téye ci mbub mi ne ko am ñu téye ci xel ma gi ne ko benn baat bu ko bindaat benn baat daan ne ko xanaa xamoo ne waxuñu ka ko doon sotti waxuñu fa mu nekkoon nam ñu doon def rek te fa mu nekk dos ba fa mu ñuy fekk waaye yow mi koy bindaat nii rek sa keccee yu xalima gi mi ngi yëngal suñu xol yi ba mënuñu ko muñ daa teg xalima ga daa dëkk ci Sëñ Abdou Lahad ne ko man ka dama doon bind ba yàgg am ñu ñëw war ay fas ñëw ci man ne ma bul bindati bi ne ma duñ bindati nag xamatuma damay def ma ne naa ñëw wax la ko ba xam Sëñ Abdou Lahad dana ñëkk a dégg nga ñooñu de ahlu badri ndong lañ lii daal li ma ci xam mooy defal ci borom la mu bëggoon daal di gasum yeer ba mu xóot mu foog xasida yooyee dugal ci biir ne nañ ko bàyyi ba boobee kon man damay doon nuyoo rek ubbil siñ dan mii waaye ñëw ma ngir waxtaan Sëñ Abdou Lahad nag sëñ bi wax na ko léegi bu doon suñ borom kuy fay Sëñ Tuubaa la daa bokk ci kado bi nga ko fayee ba noppi nag jox ko benn kado ci géej gi la ko waxe keroog la ko wax ne ko ba muy taalif xasida googu moom Sëñ Tuubaa wa innaka la tulaqal qur'aana min ladun hakimin alim ci la ko waxee ne ko bis boo metti na lool tar na lool yàgg na lool waaye muñal danaa la fay ba jox la kado danaa am ku ma la jox koo xam ne musuma koo jox kenn te du ma ko joxeti kenn tey dinaa la jox ca moom wenn mandarga waa mandarga moom mooy doon aw turam dana wéet ba kenn du ko mës a tudd ci adduna moom rek moo koy njëkk a tudd moom moomee nag li nga bëgg lépp moo la koy defal loolu la ko sëñ bi wax loolu la wax sëñ bi nag bi mu ñëwee Sénégal yàkkam ci lool suñ borom jox ko loola ndax da ko dig wax ko dig ba ak fa mu war a àggee moo tax ba mu demee ba gànnaar ma ngi ko koy junju ci wakkaana xaqan kaafa ani man maa lahu kufan ahad bi maa li xayri saaxa kulla man jahat dara la ca la mu ko doon junju ne ko bul laatan saa maa xultu làkk maanaam bul fàtte la ma la waxoon bi mu dikkee ba céyeen itam bi mu taalif limaayin basirin saana kulli maara yi boo demee ca biir xam ngeen ne xasida googu xasida yëpp xasida Sëñ Abdou Lahad la waaye googu yi nag jagoo woon na ko ndax boo wàññee bayit yi lu mu la jox nga tut bind Abdou Lahad am na nu mu demee daal foofa ca loola waaye bayit nga ca wiir boo xam ne it wax na fa foofee wax na fa loolee Sëñ Abdou Lahad wax na fa Sëñ Tuubaa fàttaliwaat na fa ndénkaan loolu yi ko mooy dig bi ko suñ borom digoon bi mu dikkee njëreem am na xasida goo xam ne xaama bal sasin la ko tudde
xasida xaama bal sa sin xasida googee Sëñ Abdou Lahad la ci junj ngir ne ko mbaa fàtte wala ma la waxoon wax ko suñu borom biñ demee ba dugg weeru sawaal biñ ko duggee Sëñ Tuubaa defaat geneen xasida goo xam ne mi ngi ko tuddee sahru ramadaana bal sa sin fàttaliwaat suñ borom ne ko bul fàtte Abdou Lahad mi ngi ma waxoon ba ci guddi gi Sëñ Abdou Lahad gën a àdduna lu bari ñu bari xamuñu loolu guddi googu Sëñ Tuubaa defaat na geneen xasida goo xam ne laylatu bal sa sin la ko tudde ngir waajale ko Sëñ Abdou Lahad moo tax ba mu feeñee sëriñ ba wax ca lam ca wax ba noppi wax Sëñ Abdourahmane ak ñama àndaloon ñëpp ne leen dem leen joxal ma ko aw tur na tudd Abdul Ahad sama borom ne na tudd Abdul Ahad daan ne ku man tur wi saw yaram araam na sawara loolu lu wér la Sëñ Tuubaa ko wax léegi nag bi arabisants yi baree ci dëkk bi ak solkate yu gàtt yi tax na amam sotu joxate bu taxawee di wax ci Sëñ Tuubaa dara loola bu fekkente ne mënuñu koo dégg ko dañ ñaan daanu waxi daanu kat nga xam ne waxi daanu kat léegi li ñu ko jàpp mooy ku waxut lu dëgg te kon mbir mu mën a doon boo ca daanu wut doo ci am la nga bëgg mbir yëpp nag laa fa sa xel xalaat rek xalaat ko mbir mu mën a doon rek boo ca daanu wut doo ci am la nga bëgg Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam njëkk daanu ñëpp ci Sëñ Tuubaa suñ borom feele ko suñ borom bu ñuy jàng xasida yi Sëñ Tuubaa yi ak a bind da daan daanu isaa katabtu tax sa arsul baaxi wa sabbahat malaayikati baaxi la yëngal loo aras yëngal na ka nekk biir aras Sëñ Tuubaa bari teggin rek may Sëñ Tuubaa yii mu am ak ñi mu ko jox keneen ko amoon kenn du dégg waaye sama classe gii nag fàtte nañ loolu bay am complexe wax li Sëñ Tuubaa moom ak li mam maa ngi koy wax barki dem rek ñu bari fii mii ñu ngi wax naan Sénégal mooy gaa bari moo tax Sëñ Tuubaa xéewal yi wàccu dañuy wax rek tubaab yi ñu dàq mooy fuuf te ñu ngi ami xéewal ñàkk a kennal Sëñ Tuubaa képp moo tax xéewal yi wàcc fa loolu dong la du la neen amul dara kon Sëñ Abdou Lahad moom mi nga xam ne daa bokk ci jàmbaar yooyu yi nga xam ne ñun mooy suñu génération ñun ñëpp ak suñuy baay wóor na leen ni dël boobee Sëñ Tuubaa dëloon ci moom dara wàññi ko ci lépp a mat mu doxe ko waxe ko te laalul dara ci baatin Sëñ Abdou Lahad lim daan jëfandikoo mbirum baatin bariwut lépp ci pas-pas la ko daan def ak jom ak fulla ak wóolu Sëñ Tuubaa ba mu jeex takk jox ko léppam soo ko ne yàlla nga fi yàgg danaan tekk di la xool rek di yor caafam di yeey nga ko Mbàkke yàlla nga fi yàgg mu ne cel yàlla nga am ngërëm Sëñ Tuubaa mu ne amiin yëkkati lam yoroon lépp jox la ne man tey fàttu naa ba suba ndax liñ ma wax bëgguma dara dolli koo ci foofu la tegoon Sëñ Tuubaa moo tax li mu am mu am ko kon Sëñ Abdou Lahad moom mii nag bu ñu wootee bisam mu toll fii dëgg la Sëñ Abdou Lahad jaar na kër Sëñ Amsatu Jaxate jaar na fii jaar na fee wax na fii Sëñ Abdou Lahad bu masaan toog ab discours am li ci ëpp boo xasee wax ñi mi waxal ba noppi wax ak mbokki taalibe bi wax leen li leen jariñ àdduna ak àllaaxira la daan def waxtaan ci Sëñ Tuubaa ba njaqatooy xëpp loolu la daan def fu wax itam fi ñu mën a jaar ba mucc ci ñi dendale Sëñ Tuubaa ak keneen moo tax mu doon wax naan lu ngeen fi gis mooma bu leen ko nattable daan joxe itam pas-pasub Cheikh Ibrahima Fall ngir bëgg ñu jëfandikoo ko di wax ne saaru xujuraat mooy Cheikh Ibrahima Fall yaa ayyuhal lazina amanu laa tuqaddimu bayna yaday llaahi wa rasuulihi wattaqullaaha inna llaaha samii'un aliim yaa ayyuhal lazina amanu laa tarfa'uu aswaatakum fawqa sawti nabii wa laa tajharuu lahu bil qawli kajahri ba'dikum li ba'din an tahbata a'maalukum wa antum laa tash'uruun innal lazina yaquuluuna aswaatuhum inda rasuulillaahi ulaa'ika lam ta'lamu quluubuhum litaqwa lahum maghfiratun wa ajrun 'aziim innal lazina yunaaduunaka min waraa'i aktharuhum laa ya'qiluun walaw annahum sabaruu mooy Yonent bi sallallaahu alayhi wa sallam ña doon waxtaan biir këram sahaaba yi waxtaan biir këram ba guddi jot ñi ñibbi am ko fa fàtte kaalaam dikk taxaw ci bunt bi fekk Yonent bi sallam fàtt na ba noppi mu ne ko Muhammad sama kaala gi laa fàtte jox ma ko mu ne leen walaw annahum sabaruu hattaa taxruja ilayhim lakaana xayran lahum su ngeen mënee bu ngeen fekkee sëñ bi fàttu ngeen xaar ba mu ubbi moo gën ci yéen ndax an tahbata a'maalukum jooju mu waxoon lay bañ mu am an tahbata a'maalukum wa antum laa tash'uruun sëñ bi daal day mën a fàttu loolu day xaar man sëñ bi tëj rek laa bañ daal dem sa yoon la nga doon taataana ko su néew këpp na te kenn mënatul ko wutal kon foofu la Sëñ Abdou Lahad nekkoon teg fi tànkam tey ci atum xaama tasin Sëñ Tuubaa waxoon na ne danaa dellusiwaat ñëw mboolem lu nekk Tuubaa te neexuma danaa ko génni mboolem lu nekk Tuubaa tam neex ma danaa ko fa saxal ci at moom yi Sëñ Abdou Lahad ci la woote liggéey bi Sëñ Tuubaa boobu mu doon def ci ne mboolem lu Sëñ Tuubaa bëgguma ko fi daal di tere ba teg ca ba kanam mboole ci
sëñ Saliou ne ñëw ne sa sama bakkan dama koy jaamoo yàlla lu waaye def boppam kon lay jublu foofu système yi nañ ko xam bu baax ak liñ ciy jublu wali yi dañu am wali yi wu lewet am wali yi wu soxor si Abdou Lahad wali yi wu lewet la woon te booy xool kaw gi da ngay mel ne daa naqari deret waaye wali yi wu soxor mooy ki nga xam ne xamee woo meram ak mbégam sëñ Saliou daan muñ rek su amee lu ko metti boo gëfee fekk mu muñ nga yaakaar ne daa am lu ko neex fekk am lu ko naqari fekk day muñ rek muñ rek lay def loo wax mu muñ nga yaakaar ne lii neex na ko fekk yaa ngi koy teg lu ko naqari lu ko méttee métti te mënu lu ko wax kay nag moom booy la bu ma ko defati laa wax loolu la si Abdou Lahad di wax na mujj tay bu ma ko gisati waaw soo ko defut mu teg la ci yoon kooku moom lu mu romb mu tege dem fa mbar a tege moo tax damaa jëlee la sëñ Tuubaa ci boppam waaye jëmmi sëñ Abdou Lahad képp jar na ci ñun ñii toog fii ñëpp xam nañ ne jikko yi bokkut ak jikko yi ñu yor bokkut ak jikko yi ñu sëñ Abdou Lahad digaloon bañante beeg xiiroo beeg ŋaayoo beeg bëgg daraja yeeg bëgg adduna geeg ak ku ne funki jàpp ne sa maama woon te du maami kenn damay wax ne sëñ Tuubaa ko bari système la bi ko gaa yi yóbbu mënoon naa woo am siim sutu jaxate ànd ak moom kon boobaa danañ ne siim sutu ko ngàbbaloon gaal ga mu mel ne siim sutu dara la ca ba mu demee ba Ndar mënoon naa am ñetti seex yu mbool ne kaay ñuy ñu àndaale buñ demee ba àgg bu ko diw dee wax lu ko neexut mu taxaw ci kanamam ne bu leen ko waxati sëñ bi buñ ko tëjee mu dem tëj ko buñ ko dugalee fu ko neexut waaye sëñ Tuubaa bi muy wax axrajtumuunii la wax wane ne waxut fa axrajoonaa de ñu génne ñu waxu ko de ñu génne ma la wax axrajtumuunii naatixiina bi annanii abdul ilaahi wa innanii la mujaahidu lu bari xamul axrajtumuunii dem leen bàyyi ma fi yéen ñëpp dem leen ba ma fi tama dem def li ma war a def moo tax puqus yam nekkoon moom képp fa nekkoon kenn nekku woon daraja ji amoon itam ci yàlla kenn ku yàlla bind ko am daraja jooju amut ndax mboolem daraja ji la waaye di mën a wax ak lu mën a doon bi Sëñ Tuubaa dem ci géej gi fekk na mu takk ko ci ndiggam ba noppi moo taxoon mu wax si am sut ne ko am sutu mu ne ko Mbàkke ma ko koo fi gis mu kaalaw lam yor ba kaala woo ko ba ma ci jotee ci sama ndigg laa ko takk ne fa ma jëm àggaguma fa te daraja jooju mooy xutbul xaw soo xutbu rabbaani yi Seexna Ahmad Tijaani yi ak Saasili yi ak Abdou Xaadir Jilaani yi ñoom ñëpp raas la bu mu jaar ci ñoom ke Abdou radiyaani sibtuhoo Jilaani radiyaani sibtuhoo Tijaani radiyaani sibtuhoo Abul Hasan ñoom ñëpp nag bi mu jàllee ba noppi nag kenn ku nekk terrain yii ñuy jël ci réew mi terrain bu nekk am na fu mu yem am na beneen terrain boo xam ne moo lay jëlee foofu yóbbu la fa nga bëgg a dem waaye terrain yëpp nag am na ci yoo xam ne foofu yëpp mën a yem benn terrain mënut a dem ba sëñ bi accès foofee nag ci lañ ko ne nag ñun ñëpp fii lañ mën a yem te yow nee nga da ngay dem xur wii nag li fi riir na la ump xur wi lëndëm na bari na lu fi nekk lu fi dugg ndax rab bu ñu mës a gis rek ci xur wi la ci biir xur wi la dugg Ahmadu yemal fii gaa yi yem loo ko foofee mu taxaw mu ne wasixtu bi mu nee wasixtu Seexna Ahmad Tijaani yeeg ndax na njëkk loola dafa njëkk wax ne nabastu fi sabti wa fi yawmil ahad nabsan bihi uhaahidullah ahad daal di wax ne sama borom mi nga xam ne moomum lépp yor lépp moo ma toxoñal sama bët tuuf ko ba sama bët di gis lu ngeen gisut moo tax bi mu dikkee fi gaa yi baax yi yemoon mu mën koo jàll ñu ne ko Ahmadu bul dugg ci xur wi lëndëm na yaatu na tali fi dugg bari na mu ne leen wasixtu bàyyi leen ma dem bi mu ne wasixtu nag Seexna Ahmad Tijaani ñëw jàpp ne moom lay wax ati kon bisimilah indi sa loxo kon ñu dëpp ginnaaw da ngaa bëgg a dëpp mooy leen taxoo mu ne ko taxoo maa jóg su ma la soxla woon akastu laa lay wax mu ne war wasixtu Abdou Xaadir Jilaani yi dikk mu ne ko sant naa la gërëm naa la taxoo maa jóg mu ne war wasixtu Saasili yu dikk mu ne ko sant naa la gërëm naa la yéen gërëm ngeen ma ab raas ngeen woon rek bu may jaar ci yéen ñu ne ko waaw Ahmadu xur wu yaatu wu lëndëm wii ana koy àndal dugg fi Sëñ Tuubaa ku diñ la woon li ñu naan gëm sa bopp Sëñ Tuubaa ko defoon bi mu ne wasixtu nag ñu ne ko waaye léegi ginnaaw léegi yow wasixtu nga wax mooy leen yéen wasixtu attanu leen ko ndax waman yuslim wajhahu ilallaahi wa huwa muhsinun faqad istamsaka bil urwatil wusqa
kon wasixtu ñu ne ko léegi wasixtu ñun ñooy libu yu yoroon gaari loo ca yi man ndox lool ku fi ñëw te mënoo àgg ñu àggale la te yow nee nga fi soxla wooñu muy ñu ne ko léegi bi nga ñu soxlaa yonent bi yow xamoo fu mu nekk léegi foo jàpp mu jàpp ne ñu jàpp ne ci yonent ba la leen wax muy leen bi rabbil arsi dafa jiit la yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi rabbil arsi la wax ñu ne ko pourquoi mu ne sil jóodi wala fi ñu ne ko waa Moustapha mi da nga ko fiy bàyyi mu ne mahal Moustapha maag Moustapha ñoo ànd jàpp ci bi rabbil arsi allahu akbar ñu ne ko léegi nag mu ne waar wasixtu ñu ne ko yàkkan mu ne mahal moxtaari ñu ne ko ci kan mu ne billaahi wasixtu bi rabbil arsi mahal moxtaari billaahi Cheikh Abdoul Ahad nag jomi Serigne Touba la yoroon aku fitam Serigne Touba waajal ko wàccaayu mu defal la Serigne Touba li mu bëgg ni mu jàngee alxuraan ak fi mu jaar fépp sëñ dana ci moom a ci gën a kii dana ci ñëw waaye li wér te wóor mooy Cheikh Abdoul Ahad mbooleem koo xam ne yaa ngi noyyi ci jamono jii donte doob jullit amee nga njukkal Cheikh Abdoul Ahad moo tax moo xam nga yëg ko moo xam yëgoo ko la na ko waykat woo waxe woon Cheikh Abdoul Ahad kum jamonoon jëfal na la soo ko yëgee soo ko yëgut jariñ na la amoon jom lool ndax 1932 ba 1968 66 69 sanc na fi lu mat fukki daara ak ñaar 1932 ba 1969 ci fukki atam ak juróom-ñett wala fukki atam ak ñett ci la sanc daara ci la sanc ab dëkkam sëñ Mourou Moustapha yebal ko mu dem sanc ko gaaw mu ko alxuraan lool teel koo jàng teel koo xam si lay jaxate mi bokk ak moom nee na suñu masaana jàng di tëral lu xam-xam ki leen tëralal nee na ñoom ñëpp dañ ciy may dañ koy may bët di ko diglu bu baax nee na moom day nekk di kepetu ay bantak du ci am mel ne ku ci amul soxla te nee na ki leen di jàngal bu ñu ubbee téere bi nii di wax nii bu ñu noppee fa la koy ubbaate bu ko ubbiwaatee suba la te nee na ku am loo bëgg a laaj boo dikkee boo ko laajee mu wax la ko daana waaye loolu mënut a ñàkk ndax ñoom ñaar la Sëriñ Tuubaa boole woon woo laaj leen fu seen ëlli woo toll kenn ki toll sooratul Fati kenn ki toll sooratul Sooree ka leen doon jàngal wax sëñ bi ne ko kii di daa moom Sëriñ Abdou Lahad mi daa mel ne xel mi daa xaw a naqari mu ne loolu de bokkut li mu sama borom waxoon daa dindi kaala ga nekkoon ca biir moom sëñ bi ne nañ ko ci dugal mbubu ñaan daal ne ko ŋaal mu nga mu tifli ca gimiñ ga Sëriñ Abdou Lahad nee na boobee laa mujj a tàqali koog lépp loo xam ne séen naa ko gis naa ko ba ilaa yawmi diini boo ma ko laajee ma wax la ko képp ku ñëw itam boo ma joxee loxo wax ma saw sant ak saw tur buñ dese waaye tey lu mat ñaar fukki at te ginnaaw donte da ngaa màggat ba kenn xàmmeetu itam boo moo joxee sa loxo ma wax la saw tur wax la saw sant loolu ñu bari xam nañ ci dara ndax ku daan wax génti jàmbur ku gént ba tiit dugg ci rondal ñëw jub Sëñ Abdou Lahad ne ko Fallu Ture yaa ragal xanaa sa gaynde yi bii moo la fi tax a ñëw te booba ay gaynde la gént yu koy dàq Sëñ Abdou Lahad dox diggante moom mu ne ko Fallu yaa ragal xanaa sa gaynde yi bii moo la fi tax a xëy si loolu mooy allazina yu'minuna bil xaybi wa yuqimuna salaata Sëñ Abdou Lahad dafa amoon xayb am xaybu mooy mbasee ris la daan sol bu baax benn bu koy doog a sol mu bees tàq boo ko laajee fukki junni donte defu ko ci bu lambee posam fekk ko ca da ko génne jox la noonu la ko yeb moom fu mu mas a toog rek fa mu toog fa lay faje aajoom am fulla lool am jom ragal yàlla bëgg Sëñ Tuubaa lool am fulla maandu tabe lewet ba noppi wex lewet lool ci boo jubóog moom ci li muy def waaye wex xatt lool ci boo juyoo ak moom ci li mu bëgg a def ndax xam ngeen ne xaj yooyu mu indi woon ci biir Touba bañ naan Sëñ Touba Sëñ Abdou Lahad te xajam yi nangam muy leen sa law ñi ngi naan Sëñ Mourou Moustapha indi wu fi woon ay xaj Sëñ Fallu indi wu fi woon maa fi indi xaj waaw damaa jamonoon te ki xaj moo tax daane ta xaj yi it seen moroomi xaj yi dong la ñu seet loolu la waxoon kon Sëñ Abdou Lahad moom yi jam jooju mu amoon ak fulla jooju mu amoon ci tabax gim tabaxal Serigne Touba ndax mboolem lu Sëñ Touba bëggoon ci Touba defal na ko Matlabul Fawzayni la jëloon ne ñaan gu nangu la lu ci dikk ko dëggeen ko gisagut waaye agsi na ba noppi keroog bi muy def jokkab jumaa ji kees la nekk ci këram ci biir kees gi am fu mu nekk foo xam ne kenn nekku fa xaaju guddi mu mel ne koy wax ak sëñ bi naan waaw noo ko bëggee rek
ci wetu soow gi lay jëm day màcc jëm ci wet gee bu soobee yàlla ca suba sa ba mu xëyee la ne Sëñ Tuubaa mooy liggéeyloo jumaa ji dama koy yokk waaw imagine leen tey jii jumaa ji ni mu mel bu ko Sëñ Tuubaa yokku bu ko Sëñ Abdou Lahad yokkutoon tey fu ñu jëm imagine leen tey cigarette mii ba tubaab yi tey topp ci Sëñ Abdou Lahad la war a leen ñaar fukki at yu teg ñun tubaab yi Sëñ Abdou Lahad rawe na leen ñaar fukki at yu teg ginnaaw bi la ñuy doog a xam ne ndeke cigarette waruñu koo tox ci ay barab yu baree bari Sëñ Abdou Lahad tere woon ko bu yàgg imagine leen tey bu ko Sëñ Abdou Lahad tere wutoon tey ji am sutu jaxate mii toog mën naa toog ca penku jumaa ja yorob cigarette am buñ noddee mu fay ko dugg ci biir ni ko gaa yi defee te xoolal cigarette ak ñàkk service gi mu nekk ci doomu aadama ba boo koy def sax boo ko yëgee boo ko yëgut boo nekkee ci biir nit yaa ngi leen déranger service lool di sol mbub mu yaatu xoolal bàyyilaat rek damay wax ne bàyyilaat rek bu amutoon fii ne xoolal fu ñu jëm xamoo fu ñu jëm ndax xoolal sëñ bi toilette bàyyilaat ni mu baaxee te bu ko masaan a ñawlu danaan na yaatu te poos yi ñaari kilo na ci xaj ngiru xërëm wax naa poos yi moo tax poos yi bàyyilaat di rëy noonu moo tax naa wax ñaari kilo na ci xaj na ci ñaari kilo xaj ngir bëgg lu mu ci bëgg a def du ko bett noonu la xëre woon yaatu lool boole koog nag nee na am na ngërëmul ay magam am ngërëmul ay rakam nee na weg na ay magam wegee ñoo xam ne tey jii ci niñ ko mën a waxee magam yooyu bu ñu yoroon soxna ci misaal dem maam jiitu ko mu war a doon soxna yooyu nee na loolu jomam mayu ko ndax ay sëriñ la leen jàppe am sa ngërëmul mag am sa ngërëmul nee na nag li tax mu sàkk ngërëmul ay rakam da leen a jàppe Sëñ Tuubaa ba tey moo tax ni meloon na Sëñ Abdou Khadir kenn xamu ko ni meloon ak Sëriñ Sohaybu bi kenn xamu ko ni meloon na Sëñ Saaliw kenn xamu ko daa mujj digganteem ak Sëñ Abdou Khadir moo àggoon ci Sëñ Abdou Lahad woo ko ne ko ginnaaw tabje nga ca tabje ñaa tànnal ko la doy ma tànn ko ma doy ñuy dox suñu diggante lu ma la bëgg a wax di ko wax mu di la ko wax daan na ko man de Moustapha Abdou Khadir mii doy na ma ci yow mu ne ko may daal dëppoo naa ci yow moo taxoon suñu Moustapha deme woon noonu digganteem Sëñ Abdou Khadir Sëñ Abdou Lahad lu mu mas a yor bu Baay Ibra Gay ñëwee bu camion yi bu ñu dikkee ceeb bi ci buntu bi lay taxaw du dugg ci kër gi mu daal di génne liste bi kër Sëñ Abdou Khadir kër Sëñ Sohaybu waa kër Sëñ Fallu yi kër Soxna May ba mu jeex takk benn pepp du dugg ci biir kër gi te teewul muy joxeel dépasse dof yi ginnaaw Sëñ Abdou Lahad la dof yi tàmbalee xiif waaye ku ne xam ne mbaarum dof yee kër Sëñ Abdou Lahad am naa sama baay yoo xam ne ginnaaw Sëñ Abdou Lahad lañ tàmbalee dem ca daral ga di wuti nag yi màggal ak xarum tabaski waaye daawuñ xam xarum tabaski lu mu jar Sëñ Abdou Lahad daan def loolu mbooleen ku ngeen gis muy doomi soxna te nekk Touba ñëpp Sëñ Abdou Lahad leen féete woon fépp ñoom ñëpp moo leen féete woon fépp ba noppi nag wan leen fi mu war a jaar ba noppi jiitu leen ci waaye nag loolu Sëñ Tuubaa ko moo ñaale woon loolu yi waaye jomam moo ko mayoon ba mën a àgg foofu àgg na ci ne ñett yi day naqari na ma Touba lool waaye damaa xam ne su ma ko defee ñu jàmm ma benn bi mooy su ma sañoon jumaay Touba ji dañuy sax ci jàng alxuraan ndax gone yu mokkal a ngi fi guddeeg bëccëg suba ak ngoon ñuy def ku jóg sa morom taxaw ku jóg sa morom taxaw bu julli jotee ñu julli continuer di ko def bañ xam ne suñu Touba moom alxuraan waaye mënu ma ko bi des mu ne armeelu Touba yii su ma ci amoon dogal ab 4 francs laay jël rijji lépp mu maase ku dikk ñu denc la fi ndax kuñ ne yorox nga dem àjjana soxlaatoo luñ ne koppal ci kaw suuf tabax yi bari na fi lool te kuñ fi yor nga dem àjjana kon su ma ko moomoon su ma ko sañoon damay raatal lépp ndax ñëpp mën fee xaj waaye dana am lu ma ko faje li ma koy faje mooy danaa rëdd yeneen armeel loolu waral mu dem rëdd armeel yooyu Sëñ Sidi Maxtaar ku garaaw la xam nga lu tax Sëñ Sidi Maxtaar garaaw tabax yi Sëñ Tuubaa Sëñ Abdou Lahad doon tere biñ defee armeel yi Sëñ Sidi Maxtaar loolu la njëkk a tere dañ leen rangale rek danañ def nag ngir war ma waa kër sëñ diw ak murit gi fañ ne murit gi man nag foofu moom yaakaar naa moo gën a wóor waaw fañ ne murit gi waaw xam naa sëñ bi du fa sori waaw waaye xoolal noonu ko Sëñ Abdou Lahad defee xoolal armeel bees yi sëñ bi tey jii bu fekkente woon Sëñ Abdou Lahad defu ko woon fu ñu jëm bu ko Sëñ Abdou Lahad defutoon fu ñu jëm danañ teggi ay kër boole ko ci armeel yi mbaa du maanaam waaye ba mu koy rëdd am na ko toppan ci ginnaawam naa ko Mbàkke yow sa rëdd bi xanaa daa mel ne dangaa sedduwut muy leen wa maa tadri nafsun maa saa taksibu xadan wa maa tadri nafsun bi ayyi ardin tamuutu tayit murite Sëñ Tuubaa yi àdduna sépp danañ mujj ñoom ñëpp jox seen bopp Sëñ Tuubaa te ku ci faatu Tuubaa rek nga bëgg ñu yóbbu la fa sa law Tuubaa gi gépp day ab texewukaay la fu ñu fi denc nit baax na waaye mandarga daa mënut a ñàkk ci dëkk loolu waral la mu rëdd armeel yii def ko nii mboolem luñ fi mat a def nee naa ba tey ba fii ak téeméeri at ci kanam koo ngeen fi gis mu nekk fi nekkal fi Sëñ Tuubaa rek ci plan Sëñ Abdou Lahad lay nekk ba keroog ñu fekk Sëñ Tuubaa
ndax am na benn panaa bu ma teg sama bët boo xam ne jumaa ji ci am na souterrain ci suuf te Sëñ Abdou Lahad ko defar la woon kon yëf yi dikk gut day doog a tàmbali rek day doog a tàmbali képp te li ci Sëñ Abdou Lahad def ñu ko ci def bëriwut maa li ma bëgg a wax mu foofu mooy moom daa yéene waale mboolem waa kër Sëñ Tuubaa yëpp kenn ku nekk mu am na fu mu la féetaloo ba noppi fu mu la féetaloo ba noppi la nga waroon a féetaloo mu féetal la ko. moo tax keroog bi ñu indi Sëñ Tuubaa Sëñ Abdou Lahad Tuubaa Sëñ Abdou Khadir bu doon koy jaaxle bis boobu ku ko fekkee nee na ma daa mujj nangutu wax ak kenn ku jub mu ne la nga xam ne biñ waajale Sëñ Abdou Lahad ba denc ko ba noppi bi mu dikkee toog la lu mat ñaari waxtu yoo xam ne waxut ak kenn ku dikk nar a wax mu ne la jublu penku rek waaye dañoo toog ba yàgg nee na as ngelaw su sedd guy ñëw Sëñ Abdou Khadir daal di ree daal di ges daane si yëpp de ngan nga agsi fii waaw daal di doog tàmbali xaqataay ak wax ak nit ñi waaw si de ngan ngaa biir waaw si ku de moo ñëw ba fii de waaw daal di kii waaw kon jëmmi Sëñ Abdou Lahad buñ ko defalee ab bis ñun ñëpp ñu teew fi waxtaan ci Sëñ Tuubaa ba ñaq waxtaan ci Sëñ Abdou Lahad ba ñaq nañu wóor ni aaja yi bu leen neexee ak bu leen neexut lépp day faju waaw mun leen ci dara waaw fokk seen aajo faju ku ci faatu it àjjana benn murit buy dem sawara amut yëf yi mën naa yaatu Cheikh Ibrahima Fall ba sëñ bi rëdd aw rëdd nekk ko jéggi dem sawara mag ñi kenn ku nekk buux sa morom naan ko ba mu fi ba max Cheikh Ibrahima Fall daal dikk jéggi ko laaj leen lu mu doon ñu ne ko sëñ bi dee ko rëdd neen ba ko mu daal ko jéggi na leen yéen sëñ bi da leen di wax loo rek sëñ bi daa am sawara ba ciy lakk kenn léppam àjjana la yéen da ngeen koo xamul rek da ngay bëgg ngeen góorgóorlu waaye amul sawara sax fi ne nii bu leen da ngeen lakket amul lu mu leen lakke sa àjjana léppam àjjana la kon pas-pasu Cheikh Ibrahima Fall boobu fekk ñu indiwaat ko li ñu leen mën a wax ci Sëñ Abdou Lahad bari na maa ko cuqati noonu rek waxe ko noonu waaye du ñàkk ñu dajawaat bis ci bis yi su boobaa liñ ci tënkoon rek danañ ko mën a àggale waaye ñu xam ne dégg ngeen jamono ji daa neex lool ngeen gis ku jóg jël maamam ne mook Sëñ Tuubaa yam ak wala moo kawee Sëñ Tuubaa loolu nag bi ma ko déggee ay ree dama cee jàpp am gis naa ñu ci tontu sax waaye daanaka jëru ko woon mbaa boog lañ tontu ëpp na lañ tontu sëñ bi ëpp na xam nga lu tax dañ doon ñi doon tontu dañ doon wax naan Sëñ Tuubaa diw mi tolloon na barab sàngam te teewul mu jox boppam Sëñ Tuubaa Sëñ Tuubaa diw mi tolloon na barab sàngam te teewul mu jox Sëñ Tuubaa boppam may leen nguur si doon wax loolu man am na ñu ñëw ci man ba ne ma dañoo bëgg ma def tontu man ba ma waajal tontu la te muy tontu lu wóor lu dal loo xam ne bu ma ko waxoon boo muy tut sax ñooña mën nañ caa jaar joxe waale seen bopp waaye la tax ma bàyyi ko mooy bi ñenn ñi waxee ne kooka yëbaluñ ko te waxloo wuñ ko ma xam ne kon amatul importance nit day wax ak nit waaye koo xam ne kenn xamul ko mu doo ko may bës jëru ko wala déet jëru ko ndax xam nga lu tax mboolem gaa yi baax yi Cheikh na Ahmad Tidiane yi bi àggoon na foo xam ne daan na wax naan mboolem gaa yu baax yi seen mbagg ya fa laa teg samay tànk mooy kenn féetuwu ko kaw doon bàkku ci nguur gi ko suñ borom jox Cheikh Abdou Khadir Jilaani daana wax naan ak mulki akbaru min mulki la sama nguur gi moo gën a kay nguurug yàlla gi foofu la tolloon di bàkku ba mu ko waxee am na taalibeem boo xam ne fekk na ko mu ne ko xanaa déggoo li nga wax mu ne ko lu ma wax mu waxaat ko mu ne ko bu ma ko waxaatee jël jees jox ko ne ko dóoral ba mu ko waxaatee rek mu kooku jëfe ndigal la jël jees ji rek rocc nar a dóor suñ borom soppi jees ji am ndox ndax foofa lay waxe bëri ko buñ jiilum attanul la rek muy balla ca wet ga as-Saasili yu muy Abdou Khadir Saasili yu daana wax naan mboolem ku yàlla jox yor ab sirru boobee loo ca man ni woo yàlla ak lu mu rëy sirru ba dana ñëw ci man tàgguma ba ma bàyyi ko mu doog a dem kenn ku nekk bàkku ci ñoom ñoo ñii Sëriñ Tuubaa bi muy bàkk lu mu wax te boobu dema ko ci géej gi de simaamul wara xasri la dallaahi fi yadi wa ma rumtuhu min malikin xaada bilani sëñ Isaa Jeen na ko firi ca njaareem nam ko firee mooy dafa wax ne simaamul wara xasri la dallaahi fi yadi
wa maa rumtu min malikin xaada bil yenni xam nga ni ngeen koy firee ñu ne ko ni ñu koy firee jenn mu ne topp si leen mu daal di yëkkati ci fu loxoom ba taxaw daal ne koo yaakaar ak kum yaakaar ak ka ko yaakaar lam ko yaakaar bu ñëwul ci suñu waa ji du sotti wasalaamaaleykum wa rahmatulah jërë ngeen jëf